rakkam bu jigéen génn ñëw fekk jabaram rakkam bu jigéen sëgg ci awra jabaram loolu déception mënu koo weesu. déedéet. déception foofa la yam yow soxna si nga takk am ci moom yaakaar ko lool yaakaar mu jural la njaboot gu bari gu barkeel jël ko teg ko ci kaw def ko say karawi bakkan ku koy laal say bët di bas macha allah mu xaritoog sa rakk nga yaakaar ni sa rakk ku baax la ndax yéen a bokk sang ku jub la ku mën la kuy mënal xaritoo ba mu xaritoo ak sa xarit sa rakk jooju nga kontaan ci ba ànd ak moom jël ko muy soxna indi ko ci biir kër gi ndekete xaritoo ga dafa am lu ko lal li ko lal mooy lii lu mu ca jëlee déception moo waral tey ñuy waxtaane déception ndax dafa metti ndax yow am sa jabar yaakaar ko xëy liggéey wàcc sa heure wàcc jotul xamoo lu lay dëppaat yàlla moo la dëppaat ba nga dellu siwaat ci biir kër gi ñëw fekk sa rakk ju jigéen summeeku ba set sa jabar summeeku ba set nga fekk sa rakk jël gémmiñam dëpp ci sa awra jabar nañ ci yàlla musal nga gedd rakk ja gedd jabar ja gedd kër ga dem ak sa déception waa kooku fan lay wére moo ma jaaxal yaay booy nañ ci yàlla musal koo xamante ni da nga gedd lépp dem fu ñu koy wére moo ma jaaxal xam nga fii ci dëkk bi ci réew mi xam nga nag yàq jëlul gan te nag yaakaar naa ne xam nga tey loolu dañ ci def tem mais dem na ba li xew ci jamono est-ce que rakkam bu jigéen boobu pour am ko mu nekk ñaari yoon jabaram moo tax mu may ko càmmiñam wallaahi waaw dëgg la de jamono toll waaw xam nga nag déception li mu ëmb dafa bari mais da ngeen a wokk rek góom bi gën a ndaw ak a leer dangaa xoori rek ma wax nga lu am dafa solo ko alcool da nga wokk góom bi rek pour nettoyer mais léegi bari na ñoo xam ni dañuy bëggante jigéen ak jigéen ci kaw mbëggeel googu nag mu dem ba bëgg a soxla xale bu jigéen mi nga xam ne mooy xaritam te ñu ngi dund amul ndax mbëggeel nag tabaar fakkaar la amul sentimental waaye fi jamono toll nag moom dafa dépassé ndax bu ñu demee ba jigéen jigéen ñooy bëggante amul jigéen ak jigéen ñoo koy dund nga war a laaj ci ñun fan lañu jëm déception boobu yàlla mi nu sàkk moo ko jëkk am ci ñun dangay wax magam yàlla moo njëkk am déception ci ñooñu ci ñun dëgg la ndax déception bi mu am mooy ma bind jigéen ak jigéen góor ak ni mu neexee jigéen ak ni mu neexee boo leen boolee mu nekk lu neex nga fekk jigéen boo xam ni yàlla daf ci moom ci seytaane fa am lu bëri lu mu def ci moom nga ni naa boole ñaari jigéen yooyu ànd dund amour mu jël càmmiñam may ko looy mooy dama lay takk bàyyi la ci biir kër gi da ko mariage bu guddee mu jox càmmiñam mu ne ay ci bu bëccëgee ma nekkal ko ca dëgg la nañ ci yàlla koy fiire boobu jeeg boobu rek am na ñaari mariage la am ñaari sëy takk nañu ko de li gën a metti nag jigéen ak góor ak seytaane la waaye nga boole ñaari seytaane day tem-temi moo yàq jamono nag ñam naa ko neex na duma ko bàyyi dëgg la ko ma ko digal xelam da cay ne Fama est-ce que li nga wax léegi ndax danga ni xaritam intime la may magam waaye it moom la may boppam ndax moom mi nga xamante ni mooy ku jigéen ki takkal na magam xaritam waaye boppam la ko takkal ndax ki sëy si am na ñaari mariage bu guddee mu nekkal ko ceeg jëkkëram bu bëccëgee mu nekkal ko ceeg xaritam muy loo xamante ni nii lu doy waar la Fama naka la ñu mën a jëli fi lii ndaxte defe naa ni ñaawteef gi bari na ndax lii moo indi turu giwil li xale yi di bañ moo indee turu lesbienne mais daba ndax da nga gis kii rek nit a ngi ci këram bi sëy lu nekkul xaritam xam nga lii dafa taq ñaar ñi bokk ndey ak baay la kaa bi nga indi mu nekk déception waaye am na ñoo xam ne ñi ngi yor jëkkër dëgg la ba pare di ko ci nekkal di ko mbubboo am ku ñuy génnal dafa moom ay at bi ci des amour bi ngay am ci kooku mooy dàq sax amour bi ngay am ci sa borom ci ki ngay sëyal day mel ni mbëggeel bi yàlla daf koy juutal yóbbu ko feneen wax ni seytaan dafa bari doole
waaye déception boobu metti na waaye daba déception dem na ba indi noonoo ci réseaux sociaux yi ñu nekk surtout réseaux sociaux yi faama xuusal foofu déception dem na ba xarit ak xarit da waxante lu ñaaw tas yaakaar la nag déception tas yaakaar fecc ko dañoo bokk ndey te bokk nu bàyyi waaye ñoo bokk fan juddoo léegi dem na ba xarit ak xarit da nga yàq sa xarit ci déception la bokk dem na ba jamono ji changé na xale yi topp kaa rek ngay dégg ak dossier maa la ko wax sooy wax lu baax ci di nekk jamono kenn du la fii kenn du la seetaan waaye boo ne tey dossier bi ma indi tey lay taal dëkk bi tey ma wax bal ñëpp toog armé seeni téléphone yow bala ay million lay seetaan Rama li ma ci gën a déranger nag yow bala ngay dugg ci live bi ñu ngi lay woo naan la ban heure ngay commencé lan nga nar a wax kon jamono yàqu na te loolu lépp ci déception la bokk nga ànd ak sa xarit nekk ak moom ngeen nekk ci jàmm defante lu baax ngeen dem ba jamono changé dëgg la ngeen yàqante ci déception la bokk dañu gis bii na nga xam ne toj na réew mi bari na xale yoo xam ne ñi ngi ci bari na mag ñoo xam ne ñi ngi ci te ñi ma ko sañ a wax te jéeg yépp léegi li ci ëpp mooy ki ñi yor jëkkër yàlla na ma ko yàlla jégal ak ñi ma ko sañ a wax waaye xam nañ seen bopp dëkk bi dafa toj dëgg la ku yebu am sa doom di ko xool c'est très rare ngay gis xale bu yàqu léegi maa la ko wax ñu ne ëmm na déedéet amatul ndax waratul nu ni jodd bi déedéet xale yi léegi bu nu nepp bi la kon loolu day yàq réew wallaay day yàq réew mi lim des bari na wallaay dëgg la bu njëkk ba dañ daan wax ubbi yu góor yi waaye yëngu ne ubbi bu góor ubbi bu jigéen ñi ko moo ko gën a garaaw maa la ko wax moo ko gën a garaaw fopp kon dëkk bi toj na wallaay toj na nañu changé te defaraat jikko yi defaraat seen thème bii nag dama bëgg mu dugg ci biir kër yi surtout foofu dem international ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew di daan seen doole ñi leen koy def ki leen proche ki leen gën a jege la waaw ñoo lay jëm paakar nga daan wallaahi kon àdduna yàqu na maa la ko wax muy déception kay gën a rëy loolu yaay déception kay weesuwul nga jël fi sa soxna yóbbu ko ba bitim réew mu war la ànd ak sa xarit wala mu ànd ak sa patron wala mu ànd ak keneen wallaay dëgg la wala mu ne cëpp bu ay wala même bagaasam bu dem fekkee wàcc la àndul ak kenn gisoo ko mu ànd ak góor sax bu fekk fa ay jigéen yoo xam ne dañ koy influencer mu ànd ak jigéen ñooñu daal di lay bàyyi déception weesuwul loolu waaye yaay am na ci góor ñi de ndax am na góor ñi nga xamante ne ñi ngi nekk ak seeni jabar di sëy ak ñoom jigéen rek noonu la amee yor xaalis bu weex tàll ñu defen dañuy jaay dorog fekk jaayuñu dorog borom ñaari tur yi ci réew ma la ñuy ànd du